élection législative yi ñu taxaw ne Diomaye la ñuy jàppale soxna si tontu bi ma lay tontu bu simple la damay jël exemple élection présidentielle yi ñu génn am na waajoo xam ne il s'appelle Birima Mangara c'était un ministre conseiller de Macky Sall kooku élection législative yi élection présidentielle yi bi mu ñëwee Diomaye Faye la jàppale soutien sans condition la woon à preuve tey est-ce que gis ngeen moom benn poste déedéet parce qu'il avait clairement dit que soutien sans condition la politiciens yi nag am nañ benn intelligence bi xam nañu coalition bi gagné ak bi dul gagné bu ñu xamee ne sa coalition day gagné dañuy ñëw ànd dans la mouvance ànd dans la victoire. Le cas de Mame Boye Diao c'est simple, ça entre dans le même sillage Mame Boye Diao xam na ne Diomaye nga jàppale ko day gagné le fulaadu nga bañ ko jàppale day gagné le fulaadu mais comme élection législative lañu nekk te scrutin majoritaire la maanaam même nit ki bu fekkee ëppal na la ñaari voix sax bu fekkoon ñaari député la ñuy joxe mooy gàddu ñaar yépp kon Mame Boye Diao soutien c'est pas négligeable même bu fekkee ne ñoo ko ëpp doole dans le fulaadu